man falu dara ci Sénégal gii bëgguma ko te duma ko def. te nga xam li nga wax. maa ko wax maam Khady Diéry bindal maa ko wax tey ba Sonko génne kaso ba ca suba sa. Cheikh Bara moo ñëw salon d'honneur toog na fii mu ne. chef de quartier suppléant député ministre DG président du ma ci doon benn. incha allah dama ko soxlawut. man Ousmane Sonko lu mu bëgg loolu laa bëgg. man samay bëgg-bëgg maanaam du juuyaloog bëgg-bëggi Ousmane Sonko loolu la yàlla dogal. li ma ne bëgguma ko su ko Sonko bëggee dama koy bëgg li ma ne bëgg naa ko bu ne Sonko ne bëgguma bëggatuma waaw loolu la yàlla dogal. Sonko nag bu ma sàkkoo ci ne man lii laa bëgg nga jàppalee ma ko kooku moom amul ma dem te ñëw dama koy daal di def léegi nag li ci des mooy man ab murit laa ab patriote laa. maa ngi lay ñaanal fekk ñu julli takkusaan ba noppi ma ne ko maa ngi lay ñaanal de yàlla sàmm la ba nga dund ba nekk président de la république waaye am naa tiitaange lool ci boo nekkee président nan ngay nekke ci Sénégal ndax nit ñi niñ la yaakaare man bu ma la gisee ma koy tooñ ak sa col gu woyof gi nga sol damaa yaakaar ne xamoo fi la nit ñi teg ci biti ma ne ko Ousmane am na ñoo xam ne 2021 ak léegi bis bu nekk danañ dog jàng dogu alxuraan te yow yaa tax ñu koy jàng buñ noppee yow lañ ci ñaanal kaamil bu daanu ñu yëkkati beneen am na ñoo xam ne jaamu yàlla bu nekk nit ñaa ngi duggi xalwa lu neñ koy def ndax yow mu ne ma ah waa yow man bu tooñ ma ne waa yow man bu ma nekkee président yow loo ciy def yow ma ne ko man nag président adduna ak lu ma am taxul ñuy ànd wallaahi la si damaa wooroon mu woor bis boo demoon ba toog président de la république bañ ne Ousmane Sonko prêté na serment ba noppi man nañoo bañ a gisee ti ci àdduna boo doxalee ñun ñëpp bokk sant la boo doxalut it dégg ma ca ñanaan doxal mu ne ma déet nag sëñ Bara mu ne waaw mu ne ma nag loolu mooy problème mu Sénégal loolu dama koy wax sama mbokki sëñ daara yii mu ne ma loolu mooy problème mu Sénégal ma ne ko mu ne ma dama laa soxla bu ma faloo ndax ñaar ma ne ko mu ne ma waaw parce que benn bu njëkk bi mooy nit yi daara yi ñu former leen ci daara surtout que sax dafa am nu mu ko waxee ne yéen ñii nga xam ne colog wolof gi ngeen di sol nekk nit yi daara da ngeen a wóor ba noppi jub ba noppi pertinent ba noppi mën a wax ak nit ñi dinaa leen soxla lool lu may liggéey ngir ànd ak man di ma jàppale ci sama communication loolu benn la mu ne ma ñaareel bi ci des mooy xam nga lu tax suñ gouvernement yi mënuñoo gouverner sénégalais yi ma ne ko waaw mu ne ma yéen ñii yéenay réew mi yéen sëñ daara yi ak yéen ñii mu ne ko waaw mu ne ma yéenay réew mi su dee nag damay wut réew mi ba am ko dem fee wut samay jàngkati tubaab ñu sol suñuy costume nekk ca biir palais ba di liggéey yéen da ngeen di jàpp ne ñee ñooy liggéeykat yi ñun ñooy sénégalais yi ñoom it ñu jàpp ne ñee ñooy sénégalais yi ñun ñooy liggéeykat yi différence boobu nag mooy tax nit ñi duñ yëg seen bopp ci nguur gi mu ne damay bëgg ab baay caaya bu mel na yow di dugg ci biir palais bi bokk ci fi ñuy dogale dugg ci assemblée bi bokk ci fi ñuy dogale boo noppee dem ci sa jumaa jiite wala nga dem ci sa daara jàngale ji ñu xam ne sëñ daara bee moo bokk ca ministère yee wala sëñ daara bee kat moo jiital bureau assemblée bee mu ne loolu bu ñu ko defee askan wi dootuñu lakk benn institution sax parce que dañuy xam ne lii ñoo ko moom askan wi duñ xeex ba lakk mukk jumaa parce que dañ naan lii ñoo ko moom duñ xeex ba lakk hôpital parce que dañ naan ñoo ko moom mais bu ñu dee xeex ay maire ay risque ay gouvernance ak yooyu dañoo jàpp ne ay borom yi tënee ko moom ñoom seen yoon nekku ci seen feregewu leen ñeente sax léegi fu ñu ko jekko rek dañ koy daal di sonn. dafa nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo muy waxtaan woo xamante ni bi amal na ko ak le premier ministre Ousmane Sonko ci jamono ji nga xamante ni bi moom moo nekkoon candidat bi